Cheikh Djibril ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm ci interview bi nga xam ne nangu nga ñu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Babacar ñoo lay nuyu bu baax di la fay di nuyu mbokk auditeurs yi ak auditrices yi di leen dalal dinaa leen ngeen dal jàmm fii ci centre médical Al Afia dinaa leen bismillah. tey ñu ñëwoon fekkee li nga xamante ni moo di hijaab bi di ventouse bi doon loo xamante ni Sénégal fii amul kenn koo xam ne jàpp nañ ne mi ngi koy def nu gën ni ñu koy defee nit ñu bëri bëri di si posé ay question bokk na ci hijaab kan moo ko war a def ak ndax am na ay danger yu ci am ak njëriñ yu lan la. alhamdulilah Babacar boo ñu laajee ci loolu la ci sawar tontu parce que xijaama lu yàgg la parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy ràññaan yi malaaka yi fépp fu mu dem malaaka yi dañ naan carrément est ce que yaa ngi koy digal sa xeet bañ na ko ba wax na ci ay xadis yu bëri bokk na ci xadis bi nga xamante ni moom la wax mooy xayru ma tadaawaytum bil xijaama faj bu gën ci faj yi bokk na ci xijaama parce que xijaama nekk na loo xamante ni lépp lu mu fekk ci yaram bi rek da koy dindi moo xam ngelaw la moo xam korte buñ la sànni la moo xam nit ku amee AVC la moo xam nit ku amee Parkinson moo xam nit koo xamante ni ku am problème insomnie moo xam nit koo xamante ni ku am douleur du bopp comme ñu naan borom bopp am na ay problème yoo xamante ni ki da ngay am lu mel ni ay sinusite wala ay feebar yu bëri yoo xam wala nit koo xamante yaram day tàng lu bëri ba ci nit ñi nga xamante dañu am problème arthrose wala nerf sciatique loolu bokk na ci li nga xamante ni da leen traité parce que xijaama dafa généraliser lu bëri loo xamante ni ci côté maladie yoo xamante yu muy dindi ci doomu aadama waaw boo xoolee ñu koy def Sénégal actuellement ñu ngi commencé bëri boo xoolee dëkk yi nga xamante ñu ko gën a mën a def yoo xamante ay clinique spéciale lañu ci yor yu ci ëpp boo xoolee dëkk Asie yi la moo xam dëkku chinois yi la wala dëkk yi nga xam dëkk arabe yi ñoom ñoo gën a xam ba ci Maroc bi nga xamante ni moom moo ñu gën a jege rek dañ koy def ba ci Mauritanie Sénégal moo fi commencé bëri mais bëreegul noonu faj la boo xamante bu efficace parce que da ngay def léegi bu nga sant bien du nga def ko léegi nga tàkkal ko ci kàttanu yàlla te yàggate tamit Sénégal mais ci yeneen méthode lañ ko doon defee parce que ay kaasu ataaya lañ koy defee wala ay béjjën wala genre mel noonu moom lañ doon wax nàmpatal mais alhamdulilah léegi gis nga technologie dafa avancé ba nga xamante ni léegi ay appareils yoo xam ne dañuy tegal nit ki spécialement pour mu dindil ko parce que bu njëkk mag ñi dañ doon jël benn coton def ko ci kaasu ataaya taal aspiré pare soog a dagg dërëb dee boobu soog génn mais léegi boo xoolee macha allah ñun defatuñ ay taal defatuñ dara dañuy teg appareil bi pompé mu aspiré ñu xëcc affaire yi dañ bi idnillah mu am ñoo xam ne dama leen fii indi woon ñoo xam ne man mii personnellement maa leen xam ay rab jàppoon leen mais dama si seetlu ay yoon buñ dikkee ba jub buntu kër gi rek dañuy taxaw duñ nangoo dugg il faut ñu jéem fa nekk di naxanteeg ñoom dugg leen nangam ak nangam ñu door a dugg si lan mooy problème bi diggante maanaam kër gi li fi nekk ñoom te ñun gisuñu ko wala xëy na lan mooy problème bi daal ba ñoom bu ñu egsi ba si bunt bi damay sentir ne dañuy lànk ba ñu dugg. waaw alhamdulilah Babacar boo gisee loolu mooy fii alquran kese. boo xoolee bu nga fi ñëwee fépp boo dugg alquran rek nga fiy gis te lu ci topp dañuy sellal tamit teg lépp ci yoon te ñoom xam nañ carrément fii bu ñu ñëwee bu ñu leen moccee dañuy nelaw dañuy jàpp rab bi jëflanteeg moom ba nga xamante ni day bàyyi nit ki complètement kon ñoom xam nañ ni carrément kon bu ñu fi ñëwee lu ñu nar a daj moo tax toujours bu ñu ñëwee dafa am loo xam ne lu ñuy sentir moo tax day damm seen tànk rey seen yaram pour ñu dugg fi day doon jafe-jafe lu ci ëpp parfois nit day ñëw ba fii jékki-jékki faax ko daw mais alhamdulilah balaa muy génn day fekk ñu jàpp ko mais pour wax la rek carrément rab dafa saay-saay parce que fépp foo xamante foo ko yóbbu foo xamante ne arrangé wu ko rek day jéem a tayaloo nit ki bëri na ci ñi nga xamante ni parfois dañuy amee rab sax pour ñu egg si fi dañ lay woon naan carrément bëgg naa ñëw mais duñu xam sax lu tax duñ mën a ñëw parce que rab bi moo leen téye di leen tayaloo feneen yeneen bërëb faju lañ leen di yóbbu yoo xamante ni bokkul ak comme faju bu ñuy faj bi fi nga xamante ni ñoom fu leen arrangé rek lañ leen yóbbu mooy foo xamante ni bu ñu fa demee duñ fa gis tan mais bu fekkee foo xamante ni fu ñu lay yóbbu nga tànni fa par force day gis carrément toujours rab bi day def le tout ba foofu la fu mës a def sa jublukaay day gis nit ku ñëw première fois pour mu sangu garab yi après day doon problème bu rëy beneen bu ci topp da ngay gis koo xam ne kuy commencé traitement pour mu yegg rek day doon problème parce que affaire bi da ngay tere dem mais bu góorgóorloo am ku ko assisté di ko toppatoo dëgg-dëgg da ngay gis day tàkkali ko loolu bi idnillah xeetu rab bu ko mënta jàpp day kii. ak xeetu rab bu ko mënta jàpp da ngay gis tawfeex comme kii gisee am na koo xamante ne yaa ngi fekk léegi dama ko mocc ba pare mooy nit nelaw te bu yeewoo day tranquille yaramam day féexaat macha allah mooy noonu nelaw yaa ngi koy gis ci ko photo yi. waaw malheureusement gars yi mënuñu ko gis tey kii sànq. d'accord kon Talla surtout mën nga pivoter tuuti bu filmé kanam gi
comme par exemple kii soxna si maa ngi doon waxtaan ak moom léegi. xamal ne Arabie Saoudite la nekkoon fa la doon liggéeyee nekk xale bu ndaw ay rab jàpp ko léegi après 30 minutes wala matu sax 30 minutes matu sax 15 minutes ñi moccal ko mu mel ne fi nekk ku génn àdduna donc lan mooy problème bi. waaw mooy xam nga seytaan bu nekkee ci biir yaram dafa am ay symptômes yu ci def te seytaan dafa saay-saay yaram nit gis nga seytaan lu mat ay 20 jinne wala ay lu mat ay 1000 jinne mën nañu nekk ci biir yaram nit installé fa dañu fay installé par nekk ci yaram nit ki di ko perturbé di ko def loolu ne yaa ngi dégg yaay ji sànq mooy naan parfois dañ ko doon énervé ba muy naan day xaru parfois daal woon nelaw parfois dañuy doon bëgg muy isolé wu du def dara parfois muy mer yoo xamante ni amul benn sens ak genre mel noonu ba parfois sax demoon na ba benn instant rab yi dañ ko doon tuur loolu même ndox di ko def loolu loo xamante ni dañ koy diriger léegi nii demoon na ba tane macha allah mais seytaan toujours dafa am ay portes yu dugg moo tax ñun dañuy suivre suñu patient fii ak 2 mois nga xamante ni yaramam yëpp day dem ba day tëju dootul amati brèche yoo xamante ni seytaan fu muy am buntu pour mën a am accès ci biir kooram moo tax dañuy digal nit ki ay azkar yu muy def ay doa yu muy def di sangu di suuru am pommade boobu dañ koy defar boo xam bu muy diw ba nga xamante ni yaramam day dem ba tey tëju seytaan dootul amati ci biir accès nit ki te nit ki dañ koy conseil aussi muy góorgóorlu ci jaamu yàlla ba pare di muur ay cëram parce que jigéen yaramam lépp awra la bu ci topp aussi boo xoolee ñaar yi ma jàpp ci moom léegi kenn ki nee na fu muy sangoo moo xaw a yaraax moo tax ñu am accès dugg ci biir kooram te yaay ji ne effectivement parce que ci kaw terrasse moo tax parfois dañ naan jigéen nit kuy sangu garab nga def ko foo xamante ni fu làkku moo gën sutura foo xamante ni booy dugg da ngay ànd ak njàpp tëj foofu nga def sa doigt sangu yéene li ngay yéene nga def sa sangat su boobaa après da ngay gis tawfeex nga ci am mais mun nga dem ba sa yaram tëju nga am tawfeex mais nga sàggan tamit ba seytaan amat accès sa biir corps moo tax toujours nit ki duñ tàyyi ci conseil nit ñi ni nga war a def ba nga xamante ni sa yaram day tëju ba da ngay gën a am tawfeex bi nii la. Sénégal fi ñu koy jeexle rek mooy réew mi fi mu nekk nii daanaka sëriñ si dañ kaa toj daanaka ñooy xirtal nit ñi ci dem leen defi nangam rey leen diw bopp liir laa soxla nangami nit laa soxla man féticheurs yi dañoo dem a dem ba finalement léegi nit ñi kenn amatul jàmm kenn wóolatul kenn ndax ñoom daanaka loo def fétiche boo bëggee am alal li ngay njëkk a xalaat mooy naa dem ci benn féticheur mu def loo ma li te lam lay def loo du doon lu baax dañuy ban message ngay lancé ci féticheurs yooyu noonu ak nit ñi nga xam ne xëy na ñu ngi leen di bàyyi xel. waaw sëñ Babacar mooy wax bu ma yàgg wax rek mooy tey jii képp koo xamante ni rey na nit surtout jamono ji nga xamante dañuy rey xale boo xam amul bàkkaar amul dara ma dem naan kooku ki ko rey noonu bu ñu ko jàppee dëgg-dëgg def enquête dinañ xam ban sëriñ moo ko digal pour mu def loolu. parce que tey jii sëriñ boobu bu ñu ko jàppee du ñàkk yàgg na ko digal ay nit ñu bëri ñu koy def risque bu ñu nekkee tey jii ñun ñëpp en tant que ay doomu aadama en tant que ay jullit en tant que ay lii sénégalais wala en tant que ay africain ñun boo xoolee suñu réew yi la ëppee dañu war a booloo doon benn jéem a xeex loolu pour mu dañ fi. parce que tey jii bëgg alal bu mu war a tax nga naan da ngay sacrifier sa doom wala da ngay sacrifier ay doomu jàmbur kooku bu màggoo ëllëg xamoo lan la war a doon tey jii même mala sax boo koy rey waroo ko rey ci nu mu la neexee anam bu mu la neexee waxuma la nag ak doomu aadama yàlla nu mu ko fonkee ak tamit cër bi ko yàlla jox yow nga gis tey jii jamono ji ñu nekk ñii ñoo ngi rey seen jabar bëri na ñu fi faat seen ay soxna ñu naan carrément dafa dee fekk comprendre dañoo sacrifier amam bëri na ñoo xamante ni faatu nañ ba pare boo xoolee yàggul dara am na benn dëkk boo xamante ni dëkk sell la am na kenn koo xam dafa faatu ba pare ñu dagg ay yenn ci ay cëram. loolu Touba gii la loolu moom ñëpp xam nañ ko. boo xoolee bëri na ay sangkat néew yoo xamante ni aussi gars yi dañ leen fay parfois ñuy def ay sacrifice yu mel noonu bëri na ñoo xamante ni aussi tamit am nañ ay doom parfois ñu sacrifier seen âme nga xamante ni nit ki day mel ni comme genre mongol ni ma yàlla baal ci kàddu bi nga xamante nit ki day. tàkk di kook xelam dangay gis papa ji day am alal wala yaay ji day am alal mais xale bi day nekk yàqkat day yuut du nekk ci sagoom matériel rek la ko yàlla di xiirtal di koy yàq ak genre mais saa yu yàqee matériel yi ak yuut yeeg yooyu da ngay defaraat day defaraat parce que loolu mooy pacte bi nga gis ñoo xamante ni parfois ñenn ñi seen cër la ñuy dagg gis ñenn ñoo xam ne dañuy sacrifice bi ñuy def mooy dañuy jël seen ngóora wanteer ka dañuy sëy ak seen jabar mais duñu mës a am doom façon yi ñuy def dafa bëri ci yu mel noonu mais toujours li may wax rek nit ak lu mënta am alal booy mënta am tamit ñaanal yàlla mu doon alal boo xamante buy doon salaam ci yow mooy alal boo xamante jàmm lay doon ci yow jàmm lay doon sa ruux jàmm lay doon sa askan jàmm lay doon sa famille jàmm lay doon ci lépp te dëkk bi jamono ji ñi nga xamante ñuy dund lu mel noonu dañoo bëri ñuy dund loolu dafa bëri ba ci suñu kilifa yu ñu jiite yi am na ñu soo xamante ni ñoo ngi ciy dund bëri na ay borom alal yu fi nekk yoo xamante ñoo ngi dund lu mel noonu mais ci man alal jaru ko parce que dund doomu aadama lu gàtt la
te àdduna lu gàtt la bi fii jaar jàll la mais tey jii ci man nit boo defee effort ngay góorgóorlu di julli di ñaan sa borom nga teg lépp ci yoon bi idnillah lépp loolu yàlla wërsëgal ala kulli haal da lay wërsëgal mais quant à di yàkkamti sa wërsëg ba tey ji mu jaral la ngay rey say doom wala di sacrifier sa bopp wala di sacrifice ay ñoo xamante ni seen yoon néew ci loolu tamit beneen musiba la loolu moo tax état bi actuellement da ci war a jël ay matukaay yu mat sëkk ak ay daan yu mat sëkk parce que di c'est trop te ñi koy def sëriñ bu fi déggalati nit ba mu def nangam bu ñu jàppee nit ko dañ laa war a jàppale. mooy du yoon parce que ñoom ñoo bokk benn deal bi daf mel ni tey jii ko doon trafic drogue wala nga doon trafic yamba wala nga doon def leneen bu ñu jàppee nit ki dañuy xool réseau bi noonu ñu xoolee réseau yooyu noonu la ñu war a xoolee réseau ñi nga xamante ni ñoo digle loolu parce que du dëgg du yoon tey jii ñu ko doon def alañu da ngay dégg rek nit ki ñu rey moom lañu jàpp mais doo dégg mukk ki ko diggal mosoo dégg tey jii ñu ne carrément jàpp nañ jiw moom moo doon rey moom moo doon diggal nit ñi nañu rey mais loolu dafa ëpp bu ñu bëggee xeex loolu noonu nag foog ñu jàpp carrément affaire fu mu cosaanoo su boobaa nag xeex bi day gën a am doole su boobaa ñu bëri ñu koy digal nit dinañu mën a moytu parce que tey jii jamono ji dafa jaxasoo te rey bi bëri na trop te tey jii lii yëpp yàlla waxoon na ko parce que mu jëntal àdduna leen dem ba nga xamante nit dina rey nit ba pare toog te du xam la moo ko reyloo parce que seytaan actuellement nii dañuy soxla deret moo tax gis nga tour deret yi noonu lañu bëree ci àdduna bi nit ñi di rey ay nit rek te kenn xamul lu mu demee gis nga États-Unis yàggul dara rey nañ fa benn nit boo xamante ni xamuñ la moo tax ñu rey ko xam nga dafa bëri di ñaan yàlla defal ñu ci réew mi jàmm defal ko réew jullit ñëpp incha allah yàlla defal ñu tawfeex bu baax a baax coronavirus bi nga xamante ni mooy law ci àdduna tamit di ñaan yàlla musal ñu ci musal suñu njaboot musal suñu mboolem jullit incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. nga nekk bitim réew am ay mbir yu la fa doon dal ndax mën nga si ñëwaatul tuuti rek pour xëy na ñenn ñi nga xamante ni loolu ñu ngi koy remarqué si ñoom ñu xam ne kon ah maa kii ko ñoo bokk jàngoro donc war nañu mën a bokk fu ñuy faju jee. waaw man dama yàgg sentir que ni man am na loo xamante ni bokkul ci man parce que tamit nit boo daan nekk am yooyu def nga dem ba gisatoo ko ci sa bopp wala soit ngay seetlu sa bopp daal loolu laa gis ma xam ne man mii am na nekkatuma man kese daal damay jékki-jékki di mer damay isolé wu du ma bëgg di wax ak kenn te kenn du ma def dara aussi mën naa mer sax nit ñëw di wax ak man ma sippi la ko noonu la ma dikkee te damay guddee tëdd su ma tëddee du ma nelaw damay gént ba suba jot voilà. mën nga doon xiirtal à ce que ba dem naan la ay xarul ay parce que gis nañu léegi jamono ji gis nañu tout récemment à Touba benn nit bu rey ñaari doomam ñu bare koñ bi li ñu seede ak jëf ci dafa opposé wu ci diamétralement opposé gis nit ku jekk ba yàgg jël yaayam ren di xatis kii jël papaam jam kii jam boppam kii def leen bu eggee ba police suñ ko waxee mu ne du woon man gis nañ yëmbal ku fi rey jabaram bu yàggul rek ba ñu eggee police dañu moom reyul jabaram mbaam la rey ci biir néeg bi soo xam ne yëmbal xëy na boo waroon yëmbal gépp moom amul sax mbaam mais moom ne ci biir néeg bi mbaam mee ko song mu rey ko donc mel na kon léegi nit ñi commencé nañ comprendre ne affaire de rab laa yu demee noonu mais malheureusement Sénégal sëriñ si dañoo mën a naxaate lool est-ce que bi nga demee ba seetlu ne yow lii kat affaire àndandoo la amoo beneen jaaxle encore ci ban sëriñ laa war a dem. waaw effectivement mooy li ma la wax sànq jaaxle ci ban sëriñ laay dem ak ma xam tamit mooy li nga posé sànq rek naxaate yi dafa bari ci dëkk bi et tout loolu moo tax ma ne man naa def naa xool ba gis ko nga xamante ni doy na ma doog a dem ci moom. donc am nga chance yow jotoo jaar fenn bañ lay nax ak yooyu noonu. non jotuma jaar fenn nag parce que tamit moo waxee dëgg rek te yàlla tax Cheikh moo nekk ki nga xamante ni moom laa njëkk a taseel ko nga xamante ni dal na sama xel. tey bi yàlla dogalee nga ñëw Sénégal ba commencé say traitement naka ban résultat nga ci gis faj mi baax na wér nga wéroo yàgg na wala yéex na. maa ngi sant yàlla nag bu baax a baax xam nga wér moom ci loxo yàlla la nekk waaye tamit loo gis daa am fu ko yàlla di jaarale maa ngi sant yàlla bu baax a baax par rapport ak bu njëkk ni ma daan yëg sama yaram wàññeeku na bu baax a baax macha allah. waaw bu baax a baax depuis ma dala ñëw fii commencé samay traitement ba léegi macha allah sant naa yàlla bu baax a baax. ci ñaata at la tollu traitement bi wala ñaata weer. man pour te dire vrai feebar bi sonal na ma sonal boo xamante ni tey jii
bu ma ne woon cëpp Sénégal ñu ne ma 1 an nga fiy toog doog a wér jaral na ma ko mais nag sant yàlla bu wér parce que loo xamante ni benn weer bi dina la ca sonal loo xamante ni day mel ni benn guddi day mel ni fukki guddi ci yow kon donc je pense que ne boo dee toog benn semaine ngay nelaw mel ni comme si que ni dara mosulaa jot sant yàlla bu baax. di sant tamit Cheikh Jibril di sant Chérif mi nga xamante ni moom la fi nekkandool di leen sant bu baax a baax a baax. di ko sama doom bi di gis nekk fi dafa voyagé bu ñu ko gisee mën ma yaay ma ki ma gis daal doy na topp ma ci nag ñëw naa fi sax te fekk moom ñibbisiwul mais bi ma ñëwee li ma gën a neex ci Cheikh Jibril Diallo ak yër bi dama ñëw day dalal sa xel yàlla xam na ko ndax muy fi ñëw jaxle laa fi indi mais keroog bu fiy jógee dama oyof parce que dafa dalal sama xel bu baax a baax a baax woon ma ne woon liiru dara su ñëwee li ñuy traité rek lay doon incha allah wallahi ma doon toog nag ak xel mu dal ba ne xale bi ñëwee ma ànd ak moom ñëw fii. soxla bi lan la woon. waaw soxla bi comme ay ñeex affaire àndandoo rek ndax yàlla dafa sàkk nit sàkk jinni te ñu gis nit gisuñu leen loolu yàlla moo leen ko may ñu mun ñu dugg nag li ñu def loolu lu bari te duñu xam kon ñoom ñi nga xamante ne ñoom la yàlla mooy ñu ñuy tàqale ñoom amuñu seen fay ndax mën ñëw fii sama doom daawal ni la guddi danañ gént ay gént yu doy waar wax dëgg yàlla danañ toog ba yàgg yi fi daan dem sa ba xiir ko ci xaru parce que bi ñu jógee fii nee na ma yaay mu ne ma dama daan toog yow dajal comprimé yu bari man naan te dama xam nag mu ci xiir danaan jékki-jékki mer te dafa nekk nit koo xamante ni amul problème du li ma ko jot moo tax mais xob bi dafa rafet du jàpp dara fu mu toll moom nay am ambiance rek nay kaf rek moom loolu la bëgg waaw moo tax bi ko affaire bi defee noonu nag mu jaaxal ma trop waaye bu ñëwee Cheikh dafa dalal sama xel dëgg yàlla dalal sama xel trop macha allah. mbir moo gis am na lu ko waral ñu baree bari nag nga baal ma dañ naan yenn càggante yenn parents yi la xëy na moo tax seen doom yi ban conseil ngay jox parents yi xëy na bu ñu am ci beneen taxawaay bu ñu war a taxaw ci jamono ci njaboot yi. waaw loolu mën na nekk parce que am na parents yoo xamante ni seen càggante mën na ko teg seen doom mais yàlla seede na ni kere bi ñëwee bi mu jàppee jënd bi daf ko ni ñii duñu génn seen waaw ñii duñu génn xamuñu génn seen kër laa ko fekk. yow yaa ngi taxaw. man maa ngi taxaw wallahi azim. yenn partie ci yaram yi moo tax déjà moom dafa doon jàmbat ay mbagg yu métti donc moo waral affaire te fii yëpp niveau colonne vertébrale bi la deret bu jógee ci bopp bi fi lay jaar donc moo waral à chaque instant bu ñu ko defee rek da ngay gis ne ni kii day fii. kon koo yi dafa am fu mu war a tegu nekkul fu la neex rek nga koy teg. déedéet parce que ñu bëri des fois dañ koy gis yaakaar ne ku nekk mën na ko def donc lu nekk rek dafa am borom donc c'est comme le médecin qui est à l'hôpital moom du lu ñu naan du tandus mais daf koy teg fi ñu ko war a teg donc gis ngeen yëpp nga ay comme genre ay chaîne la donc day fas yaram bi moo tax des fois yaram yi dañuy faral di crampe ñu naan dañuy nagam donc lii yëpp daf koy waral des fois di nga yeewu doo mën a sax julli sax des fois doo ci sawar gis nga yëpp ay donj la yu nekkoon ci yaram bi. kon tey ki nga xam ne day faral dem ay tànk yu metti wala ay ndigg yu metti wala bopp bi metti est-ce que ventouse bi nii mën na ci indi saafara. ci kattanu suñu borom moo ci gën a gaaw sax laay wax ndax toujours damay naan pour garder intimité bi rek am na garab yoo xam te nit ñi dañ koy faral di jël pour nelaw wala pour dindi maanaam pour décoaguler mais yooyu yëpp da ngay gis ne nit ki day dem ba tàmm ko système immunitaire bi day dem ba neutraliser garab yooyu donc des fois da ngay gis ku ci jël tonne mais du tax mu bàyyi li mu doon def waaye lii boo ko defee moom da ngay sentir ne carrément am na lii dañ gis nga am na ñuy dul nelaw gudde ñu dul nelaw bëccëg yaakaar ne dañ leen di liggéey te fekk ngelaw seytaan kese ak fatiguement moo nekk ci seen yaram. cheikh bi des fois dañuy gis am na bu daan voilà cheikh bi des fois dañuy gis ne des fois ñu gis nit ko xam day tëccu wala mu daanu fenn deret bi nekk ci biir bu ay temps seddaay daf koy sonal trop est-ce que par exemple bu fekkee ñëw na fii deret boobu mën ngeen ko localiser génne ko. mais effectivement mooy coagulation bi mooy wax dafa mel ni rek ku def choc imagine parce que loolu moo gën a en général deret bu loolu mooy gën a pratique pour nit ñi mën a comprendre li nga wax noonu imagine ku def choc donc boo defee choc sa yaram dina metti mais da ngay naan man tëcc bu mu tëcc nii du question dama dàmm du question dara mais day metti da ngay sentir ne mu ngi metti mais c'est-à-dire dafa am deret boo xamante ne dafa waroon circuler
deret bi circulé wul donc mu nekk ci benn partie donc affaire di métti moo tax des fois da ngay gis ne nit ñi seen digg yi ceinture bii nii mënuñ toog bu ñuy toog il faut ñu teg loxo donc loolu yëpp moo koy waral après nag gis nga yëpp te ndigg bi dafay amee tàngoor en plus gis nga. li ma jaaxal tuuti mooy deret bi ci yaram bi lay génnee mais automatiquement boo dindee du nàccaat du continuer di nàcc lan moo koy bloqué ba du nàcc. waaw effectivement dafa mel ni piqûre bi ngay piqûre nit piqûre bi da nga koy dugal ci da nga koy injecté de parce que piqûre bi dafa am fi nga koy teg piqûre dafa ndox bi am na fu